Ousmane Sonko man maa ngi ko xam 2017 2017 ci laa génn PDS def sama liste bopp toujours dama koy fàttaliku ak honneur nag du ma ci def fausse modestie parce que dafa def soo 9 jours pour ñu déposer liste élection législative ñu ngi ko waroon déposer le 31 mai le 21 mai laa am une séance d'explication ak Omar Sarr jël décidé ne du ma bokk ci seen liste damay dem def sama liste bopp ma dem sans coalition Ousmane moom par contre amoon na coalition parce que Imam Mbaye Niang bu MRDS ak la coalition jot na ak yooyu yëpp ñoo porté woon candidature am toujours est-il que ñun ñoo daje assemblée nationale biñ dajee assemblée moom li ma jëkk a remarqué ci moom mooy joxe cër ndax yaayam doon na liggéey Bambey mais xaw ma ko woon xam naa fi mu dëkkoon ak yooyu yëpp sunu mag la mais miinu ma ko woon avant ñu may xam sax ni kooku mooy yaayam gis naa ko rek mu nekk kuy joxe cër li ma gënoon a frappé nag mooy heure timis suñ ma santoog assemblée ba timis jot rek moom daf may taxaw parce que comme gis na ne heure bu jot damay jóg dem sama bureau julli mu taxaw ma ne ma mère timis di dafa gaaw jógal timis di dafa gaaw alors loolu laa jëkk remarqué ci moom ba benn bis nag ñu am altercation bu metti mooy dialogue bi soxna Naata di wax biñ ko defee moom d'abord pour mu bokk ci dialogue bi problème la dama ko doon wax ni ko problème yii ngay wax boo ko bëggee régler il faut nga ñëw ci dialogue bi mu mujj wax dialogue politique ak dialogue normal man ko dialogue politique amul dialogue bi benn la maintenant il y a une commission politique comme ni mu amee beneen commission mu nekk l'objet de discussion mais noonu rek ba benn bis bi ñu demee ci dialogue bi ba ma jël parole mu daal di génn ci presse bi daal di ni ñi demoon di aboyer devant Macky Sall mu naqari ma nag ma réagir fekk ci source A la ko waxee woon ak benn journaliste bu ñuy wax Seynabou Fall ma woo Daouda Thiam ne ko damay réagir parce que Ousmane Sonko daf ñu attaqué pour te dire moom loolu woon affaire am bu waxee ba pare na ci mais naka laa réagir rek mu daal di may woo ndeysaan benn vendredi daal di ne ma non tout sauf yow duma am ak yow benn problème parce que dama dégg nga réagir rek ma xam ne vraiment am nga lu la metti baal ma bu fekkee ne daf la metti ma ni ko non amul benn problème mais man noonu laa mel donc boo ma waxee rek ma réagir dégg naa soose yi daamee kuloo lañ koy wax maanaam ko rabu àll boo xam ne loo ko def foo mën di dugg ci àddina dina fayu noonu la mel c'est normal aussi parce que biréew ma mbëj fantaay sama maam te moo fay jaalowaale waalo yi bu ñuy nettali talaatay ndeer du ñu nangu ñaari événement du ñu nangu ko occulter du ñu nangu nga occulter mbettum càggar bi nga xam ne moo ko indi pour wane ne tooñuñu du ñu nangu ku occulter jaalowaale parce que jaalowaale moo fay ndeer ndax dañoo fayu ji te kooku nag fayu ji ñett moo dox sama diggante ak moom moo jur naatugaat soxna mu jur Fama Gueye mi jur sam papa donc lu ma waaye def foog ma fayu moo tax ma mën a fayu alors ma ni ko mais pare naa ci mais joxe cër boobu ci biir joxe cër boobu ñu am rapprochement far nag dëkk bi problème mu Adji Sarr bi ñëwee man ma dem seeti ko kii ma àndal nii muy sama doomu càmmiñ ma naan mooy sama imam maa ngi wax buuba léegi naan leen su may wax ci média yi sama imam dañuy defoon ne borom grand mbubb la bu mag mais boo ko gisee da ngay waaru buñ paree léegi bu ngeen ne ana imam bi bu ngeen ko gisee da ngeen di waaru muy Latif donc ma ànd ak moom ak sama doom bu góor ñu dem seeti ko biñ ko seetee ma ni ko ça va mu ne ma ça va bien ma ni ko mbaa lii ñuy def affecté wu la je m'en veux un peu de parce que man mu naa man ko bokk naa ci ñu liggéey pour que loi bi am parce que dama lu ne def naa ko man ci Sénégal pour protéger la femme sénégalaise est surprotégée am na ci loo xam ne sax bu ko jigéen ñi xamoon ñoom ay Fatou Kiné ñoom naata ñi buñ ko xamoon jëkkër yi am problème man Louise yow du ma la ko wax ndax sama goro nga mais la femme sénégalaise ku koy fonto wala nga di ko kii rek da ngaa xamul capacité yi mu am donc c'était dans le sens de renforcer effectivement la protection de la femme mais surtout dañ ko defoon ci dëkk yi am guerre parce que dëkk yi am guerre en général femmes yi dañ leen di violer ñoom ñooy payer le plus lourd tribut mais xalaatuñu woon ni dina nekk benn
moyen pour que ñuy xeex adversaire ma xaw ci am lu ma metti donc je suis allée le voir man ko man xam naa la diiru li ma nekk ak yow ci assemblée rek 4 ans yi ñu nekk doy na ma pour ma xam ne lii ñu la wax defoo parce que nag sëriñ bi daf ni woon booy ànd ak nit na nga ko mokkal di nga mokkale Faatiha loolu ci éducation la bokk pour nga xam ki nga àndal il était atterré ma ne ko man assemblée may doon sa avocat ne ma yow ma ne ko waaw taxaw bu nekk taxawal naa ko jigéen du Nations Unies du fu nekk mécanisme de lutte contre les violences faites aux femmes bu am bokk naa ci à tous les niveaux mais yow mii mën naa man ko xam naa argument yi may am pour nekk sa avocat dendale ko sama doom ni ko lu ma la yéene yàlla na nga ko bokk ak kii wax ko ci sama kanamu imaam ñu jàppante mu wóolu ma itam nag parce que man mënuma ànd ak ku ma wóoluwul wóolu ma di ma déglu avant Yewwi Askan Wi di am daf ñu woo bi mu ñuy remercier yaayam la ñu woo Cheikh Girassi man ak Moustapha Girassi ak Cheikh Tidiane Dièye Babacar Diop Cheikh Bamba Dièye daal di ni yaakaar naa ne nii ngeen taxawee risque bu nekk ngeen jël ko surtout maire bi mënatuñu dem saa ñu ànd ñu daal di ànd di waxtaan di réunion tam sama kër moom tam moo décidé woon ne nañuy réunion sama kër ba benn bis ma daal dee ne ko ñun daal lii ñuy def mën nañ ko élargir parce que Khalifa Sall depuis mois de novembre mu ngi wër leader yi pour seet ñan ñoo mën a ànd nekk ci benn coalition fekk tam Khalifa tam mu ngi ko doon wër ñu daal di ci la ñu daje ba bi ñu jëkkee daje ñoom dafa amoon problème am ay conditionnalité yoo xam ne ñeneen ñi doon nañ ko wax mais bi ñu ko defaraatee ba mu taxaw mooy li ngeen gis ci lañ def Yewwi Askan Wi ci biir Yewwi Askan Wi aussi wax dëgg yàlla dama am ak moom benn proximité boo xam ne ku ci nekk am naa ak yow benn relation boo xam ne bokkul ak ba ma am ak yow sa moroom ba nga xam ne wax dëgg yàlla am naa ci ñoom cër boobu tam ñoo ma koy jox mais man mënuma woon itam ni Ousmane Sonko sama doom la moom moo ne Aïda Mbodj sama yaay waaw te lu ma nekk tam mu nekk ci keroog Modou Fall jël na ko bi ñuy def super Linguère bi mu ne parce que Modou Fall rek am image bi parce que man bëgguma woon ñoom ñu feeñ ci manifestation ci cérémonie bi mais Modou Fall sama kër la ko jële moo tax TFM rek moo am image bi mu doon waxee ni bu sama yaay de super Linguère comme man maay prince héritier bi alors ñu bëri di ko contester mais foofu la teg boppam te nit ki nag wax dëgg yàlla loolu amul lu may def lu kenn mënu la fay leneen li nga xam ne tam dama leen koy jox muy seen exclusivité moo di man dama bëgg sama yaay yéen TFM seede ngeen ko bi ngeen ma wooyee Déclic ci bu njëkk bi sama yaay ngeen jël muy seen invité surprise yàlla dafa dogal bi sama yaay nelawee mu jiitu si kenn jëkku ko fa moom ñoom Khalifa teel a ñëw benn Baye Fall bu ñuy wax Bada Dioum ñëw fekk oto mairie bi mu taxaw ñu arrière ko pour mu jël corps bi parce que ñu ngi doon préparer dem di enterrer ji Baye Fall bi daal di xool oto bi ba mu yàgg daal ne kii du oto nangam ñu ne ko enquête mu ni kii nga xam ne boroom dañ koo jox cër bi mu jël ko dem yóbbu ko war Aïda Mbodj su dee ni soxna si am na dara ci yàlla oto bii du ko yóbbu ñu taal oto bi tàkkul fekk moom oto Ousmane mu ngi taxawoon bi def ay garde corps ñu daal di ne oto bi de tàkkul mu daal di ñëw rek daal di ramasser garde corps yi ni leen na oto bi avancé otoom daal di avancé yëpp sama yaay xam nga ko ci àddina mënatuma tàggoog moom ndax dootuma gis sama yaay keroog loolu la def bi mu jógee yëguma ci dara waaye sëñ Mbaye Sy Abdou mi ko jullee ak waa kër sëñ Mountakha yi nga xam ne ñoo indi woon ñaan gi sëriñ bi joxe bokk ci jullee bi ñoom ñëpp remarqué nañ mu daal di dem bi mu jógee ci armée li la ñëw jaar ci sama gannaaw ni ma mère ndax li mu mujjee waxanteeg sama yaay moo di def ni sama yaay bàyyil Macky Sall te jàpp ma bu dee fekkee ni maay sa jëkkër te am nekk nga ci ndigal sama yaay ni ko mënuma koo bàyyi ndax sama xarit la mu ne ko dinaa la may ultimatum ba ci màggal gi sama yaay ni ko dama leen di jubale
balaa màggal gi ma jubale leen xam nga liñ naan waxi nit ku baax dëj ba opposition pouvoir kenn xàmmeewul kenn ñëpp a ñëwandoo xam naa mooy jubale bi mu doon wax. alors bi mu dellu see nag la ma jàpp daal ne ma sama ndaw si choisir na de parce que sama oto ko yóbbu man ko quoi mën ma sama oto ko yóbbu ci armée mu yéeme ci man lool te loolu dama jàpp ni cër la waaw donc ci li ma mën a wax daal Ousmane ci loolu laa mën a wax sama digganteeg moom.